dëgg buumu jaam ñi goreel askanam dimbali xeetam sigil ñaañam ramu amaam yeesal lislaam fesal jàngale ñaari bokki takkum sëriñ Masha Allah. Touba ngi dem géej ñépp di ko ñeewantal moom moo géeju Habib Zahir Harif ak soxnaam su tedd ku sàmm ku dëddu fees dell la xam-xam faalewul am nekkoon Hafiza Habida ba tey jamono indi waatul ku mel ni moom turam dëgg di Mariama ñu gën koo xam ci soxna Jaaratullaahi Mariama Buso ñii ñooñu meññil góor ga sa tukkeem bu rëy ba di dajeek ay noonam samaaniya yi jëjin yu juróom ñetti at yu manque tuuti defal tàkkul jaasi génnul Ahmadu turam mi nit ñi di dàkkanteleel Bamba borom garaatu xaadim rasulullahi am na ñu naan ko sëriñ bu mag bi ci dëkk bu mag bi ci donga yi mag yi am na ñu naan ko sëriñ Tuuba te Ahmadu Bamba Seexul Xadiim borom njaareem dam Ahmad borom jaami ki génn néegi Mbàkke Bari ni Cerno Ibra Faati dénk naa la njaboot gi ni gees lamp Baabul Muridi ne ko nekk leen ma liggéey des ngeen ay 10 août 1895 la woon sa Mbàkke Bari fajar ru gaaw la woon fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar si atum junniyaat ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom ñett xarajtu yawmu sabti saami asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar ba muy dem géej la ko bindoon ne maa ngi génn bisub gaaw fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar ngir liggéeyal xayru xalqillah lislaam jooy yekkeel ba génn gàddaay ci soowub jant bi fépp mel ne lambaay Seex Bamba daa di ñaan ci barkeb jiili na yàlla may safiixu kulli jiili may xaadim rasuul fii suudaani may rambu xarni bi andil niiraan dem na ba ñëw jaggi ruur ay noonam jekku leen jéggal leen teg ci ne xafawtu anil axdaa du ren jéggal naa samay noon donte ku masa dem xare am ndam faw nga am njortu bayal naa leen te duma leen lanjo abu faadil naa wax sagam xamoo daam yaaram sangu Mbàkke sangu sëriñ daam bu tawra ñëwaatoon ñu fàddi Muusa bu Injiil ñëwaatoon ñu fàddi Isa sabuura bi nga làmboon ba fàddi Daawu tax xulxal bi nga yeesal ba sax di Maamu sabuutu xalma roone buusu Muusa tawadi Bambani lil Mustafa nawaytu maa yi jaddidu sunnatuhul xara wa inni ahmadu teg ci ni wa man yulhinil fil baxri rawman lil qurbati faqad zaadani minal illaahi qurbati ñu génne ko këram mu bàyyi mbokkam bàyyi doomam lépp ci kawi tuumal ak pexeb noon moo tax mu naan ci xasiidatu yaa jumlatan axrajtu muuni naatiqiina bi annani quttum ilaahi wa innani la mujaahid wa sanatun ana maafiha hiddanna wa kullu minkum suuxila wa yuhaas hee Mbàkke Bari jaa yang romb xadaa yegg jeewal yooyoo bu tàng fana faay jaari bokki takkum sëriñ Masha Allah. samedi ñaar fukki fan ak ñaar Soobi. ci weeru septembre ci atum 1895 keroog lañ ko dugal ci benn bato bu tuddoon Île de Pulnago fii ci way Ndakaaru yi fukki waxtu ak ñaar yu bootoon ay simili bato ba départ wutali Gabon murid
bii ku ñu mas a génn ci réew mi daan la sànq. Sëriñ Tuuba ngi dem géej murit yépp samboo seeni rangooñ kër yee moon doole doon bii di tubaab bi. Sëriñ Tuuba ngi dem géej ñépp di ko ñeewantal moom moo géejoo. macha allah loolu yell na. ñépp di ko ñeewantal moom moo géejoo wetal boroomam ngir liggéeyal sangam ba ca Madina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuuba ngi dem géej waaye bu dellu see nekk jant bi tim waa Xarnu dëgg buumu jaam ñi goreel askanam dimbali xeetam sigil ñaañam ramu amaam yeesal lislaam fesal jàngale. ca géej ga la làmbee Yàlla ba fekk muy géej mu tànku ca leeru wey ba ñaan boroomam. ca géej ga la làqee seytaane ki gaayam bu ñuy maaj mu taxawal faratay boroomam. ca géej ga la moomee bootum kuñ ci baat bu nottu kubeekulee mu ne kun boroomam. ca géej ga la Bamba tijjee dammi xam-xam ba far yor aliway xalimay boroomam. ba àgg ci Yàlla àgg ci yoneen ñu soppi ko soppi léppam muy boroomam. ba far seemel ni suukar di moom muy moom si baatin sey boroomam. ñu bokk fal ko ngaramul fakkun ñu womat ruu jox ko mu jox boroomam. macha allah waaye tàccu leen xale yu baax a baax a baax. xale yi dañ ñoo rencontré kan mooy Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. mbokk yi mi ngi feeñ ci atum 1852 may ma tuuti Ibrahima ma jàng tuuti li xale yi doon wax. wala ci atum 1853 ci ñaari wayjur yu tedd. mbokk yi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba mi ngi sos yoonu murit ci atum 1883 ca Mbàkke Kajoor. waaye mi ngi sanc dëkkam bu mag bii di Daaru Salaam ci atum 1886 sanc Touba muy dëkk bii ñu nekk ci atum 1888 sanc Touba Jolof ñu gën koo xam ci Mbàkke Baari ci atum 1890 waaye xam ngeen ne foofu juróomi at rek la fa def digganteem ak tubaab bi tàmbali ñu convoqué ko mu génn néegi Mbàkke Baari le 10 août 1895 jaar xattaali ñëw fi nga xam ne mooy jeewal fa la fanaan yendu fa jaar fi nga xam ne mooy kokki ca géele fa bàyyi koo ñëw fanaan Louga ba mu xëyee la dem Ndar moom Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ñu àtte ko le 5 septembre 1895 ci conseil privé bu Saint-Louis du Sénégal le 21 septembre en 1895 ñu exilé ko dugal ko ci benn bateau ba tudd Île de Paul-Nambour moo ko yóbbu fi nga xam ne moom mooy Gabon mu def Gabon juróom-ñaari at ak ay weer ñu indiwaat ko Sénégal le 11 novembre 1902 fii ci waaxi Ndakaaru yi waaye ci atum 1803 ñu génnewaat ko réew mi yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy Mauritanie te Sarsara ba ci atum 1907 ñu indiwaat ko Sénégal moom Serigne Touba yóbbu ko ci yéen Jolof ci yéen lay nekk ba 1912 ñu jële ko ci yéen yóbbu ko Diourbel la def 15 ans ba 19 juillet 1927 la làqu moom Serigne Touba taawam bu baax bi indi ko fii ci Touba di Serigne Modou Moustapha Mbacké. ana ñu topp Serigne Touba ana soppe Cheikh Ahmad Bamba yi. Serigne Touba de mooy suñu dundu ba ñuy dee ñun dañuy gën a bëgg jëfam ji masta am te du amit sunuy xol Bamba mooy ki ci dëkk te lii kat firnde la ci ki nga bëgg dañoo ba seen dëkk ki ya dikk rasulul laahi yaay ki ko jëfal te moom nga mës di way di ko tagg ku dul yow Bamba ñun bëgguñu ko te Touba foofa ñun lañu dëkk ku dul yow Bamba ñun bëgguñu ko te Touba foofa ñun lañu dëkk ku dul yow Bamba ñun bëgguñu ko te Touba foofa ñun lañu dëkk ku dul yow Bamba ñun bëgguñu ko te Touba foofa ñun lañu
suñu dëkk Sëriñ Tuuba de mooy suñu dund ba ñuy dee ñun dañuy gën a bëgg jëfam ji mësta am te du amit suñuy xol Bamba mooy ki ci dëkk te lii kan firnde la ci ki nga bëgg dañoo ba te na dëkk ki ya dëkk rasulul laahi yaay ki ko jëfal te moom nga mës di way di ko tagg ma way kon góor ga dem dikk añal fi mboolem xarnu bi di ko tagg ma way kon góor ga dem dikk añal fi mboolem xarnu bi di ko tagg ma way kon góor ga dem dikk añal fi mboolem xarnu bi di ko tagg amul fi kenn ku mësa julli ci biir géej Bamba dem julli dikk amul fi kenn ku mësa julli ci biir géej Bamba dem julli dikk amul maas mbaa mu am ku ko niru te Tuuba ngën ji dëkk ci dëkk amul maas mbaa mu am ku ko niru te Tuuba ngën ji dëkk ci dëkk Sëriñ Tuuba de mooy suñu dund ba ñuy dee ñun dañuy gën a bëgg jëfam ji mësta am te du amit te ñun ci ba di ko bëgg Sëriñ Tuuba de mooy suñu dund ba ñuy dee ñun dañuy gën a bëgg jëfam ji mësta am te du amit suñuy xol Bamba mooy ki ci dëkk